kii jaas la yor waaj ju sol bul bee mu ngi na lee di dugg jaas la yor miir bi déedéet ci gaay Isa ci gaay kii la bokk gaay Isa jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel fii ci info actubus ñu wax rek ci lu soxal mbiru metin bi nga xamante ni rek parti bi di APR wala coalition bi di Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi ko doon amal niki tey jii fële nga xamante ni rek moom moo di ca Pikine waaye rek dafa mel ni rek lii di cat def ci mujj dugg parce que ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di équipe de navétane yi ñoom ñoo yàq tas boobele ndaje ginnaaw bi nga xamante ni rek ñoom ñëw nan dal di leen Sonkorisé dal di tas mitin bi nga xamante ni rek moom la coalition bi di Benno Bokk Yaakaar doon amal fële nga xamante ni rek moom moo di fële ca Pikine dafa mel ni rek ci ay coowaloo ak li nga xamante ni rek moom moo di tasaaro foofee fa la mitin ba dal di mujj maanaam jotul yegg maanaam liñ koy faral di wax xew ma dafa mujje yàqu li ko waral rek moom moo di ay équipe de navétane yoo xamante ni rek dañoo ñëw dal di leen di Sonkorisé mu mel ni rek day firndeel moom kii di président Macky Sall ni nga xamante ni rek ñàkk na ko am lii di jàmm fii ci réewum Sénégal maanaam popularité bi nga xamante ni rek ñàkk na ko lool ba fépp foo xamante ni rek jaar na fa ñii di ndaw ñi di ko Sonkorisé di wane li nga xamante ni rek moom moo di seen ñàkk d'accord ak moom ki nga xamante ni moom moo di président Macky Sall kon daal day mel ni mitin bi ñu amaloon niki tey jii fële ca Pikine mujj na dal di tas du ñàkk dinañ ci ñëw ci yeneen xibaar ngir mu gën a yaatu jërë ngeen jëf wéy leen di abonné ci Info Actubuzz ngir yeneeni xibaar